ayca ñu ànd yër li yëglekaay yi xëyee tey ñu doore ko ak yëglekaay bi nga xamante ni moom moo di Walfadjri dellusiwaat ci affaire Astou Sokhna bi nga xamante ni moom moo di jéye bi amoon foofu lee ci diwaan bu Louga gannaaw bi nga xamante ni nag ñenn ci ay sages-femmes teg nañ leen ci loxo mun toll ci ñeent loolee tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sages-femmes yi nekk ci biir réew bu Sénégal mer ba futt gannaaw bi ñu doon daseek ñi nga xamante ni ñoo di waa taskatu xibaar ni ki démb loolee tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sages-femmes yi ni ki tey ñu fas yéene décrété ab journée ba nga xamante ni moom la ñu duppee maternité sans sage-femme Les Échos ñoom xëy fësal xët bu njëkk li nga xamante ni moom di personnel de santé bi fas yéene nañu jàmmarloo ak nguur bu Sénégal gannaaw bi nga xamante ni teg nañu ñeent ci ay loxo ci nga xamante ni ñoom ñoo di seen i nattangoo ni ki tey la ñu dafa seen décrété journée boo xamante ni sans accouchement lay doon fii ci réew bu Sénégal loolee nar a indi ab tiitaange ak njaqare ci ñenn ci ay soxna yi nga xamante ni fas yéene nañoo mucc ni ki tey ci réew bu Sénégal bés di journal bi nga xamante ni moom mooy journal E-Média nee na ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sage-femme yi ni ki tey la ñu décrété ab bëccëg bi nga xamante ni sans blouse lay doon maternité sans sage-femme loolee nag enquête xëy fësal ko ci xëtam bu njëkk ñenn li nga xamante ni ñoom ñoo di waa santé fas yéene nañu jàmmarloo nag jàkkaarloo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gu Sénégal ñoom ñoo di waa SAMES ñoom tamit décrété nañ grève bi nga xamante ni grève illimité la loolee nag ngir fexe daal ba li nga xamante ni moom moo di njiitu réew bu Sénégal fexe ba sàmm li nga xamante ni moom moo di digle yi nga xamante ni amoon na ko seen diggante gannaaw bi nga xamante ni am na ci li nga xamante ni mooy ay dige yu njiitu réew bi defoon li nga xamante ni moom moo di kuréel bi saytu lépp lu jëm ci wàllu médecin fii ci réew bu Sénégal moom mi lee di njiitu réew mi di Macky Sall li nga xamante ni nag moom moo jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci réew bu Sénégal rawatina li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu faj yi ci réew bu Sénégal loolee tax moom mi lee di Macky Sall di président de la République nee na li nga xamante ni moom moo di situation globale la soxla ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal nee na ki nga xamante ni moom moo di Diouf Sarr nañu fexe ba càmbar lépp li nga xamante ni ay jafe-jafe la lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di wàllum wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal ngir nag ñu mu indi ay saafara ni mu gën a gaawee yéglekaay bii di info moom xëy ne dàng ki nga xamante ni moom moo di nekkoon fii njiitu réew bu Sénégal di président Abdoulaye Wade nee na ñi nga xamante ni ñoom ñoo di parti démocratique bu sénégalais fas yéene nañu nag jàmmarloo nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gu Sénégal loolee nag ab manifestation nationale bi nga xamante ni fas yéene nañ ko organiser li ko sabab nag mooy fexe ba nga xamante ni moom moo di liste nationale bu jëm ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi nga xamante ni njiitu réew bu Sénégal da ko fas yéene wàññi ngir nag ñu yokk li nga xamante ni moom moo di liste départementale yi loolu tax li nga xamante ni ñoom ñoo di waa parti démocratique di woo ab ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nekk ci l'opposition bi lu jëm ci ab manifestation nationale bi nga xamante ni fas yéene nañ ko organiser ngir nag jàmmarloo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gu Sénégal la li nga xamante ni moom moo di lii quotidien xëy fësal ci xëtam bu njëkk jàmmarloo bi nga xamante ni kii di PDS fas yéene na ko amal ak seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa nguur gi ak ñi jiite leen ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall loolee tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa PDS fas yéene nag amal ab manifestation nationale ba nga xamante ni ñoo ngi ciy xaar ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci diwaan bu l'opposition bi moom mi leen ñu fas yéene jàmmarloo di Macky Sall l'observateur xëy fësal ko ci xëtam bu njëkk gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi jëm ci li nga xamante ni moo di élection législative yi l'observateur dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi nga xamante ni président Macky Sall nar na ko am ci diggante mag li nga xamante ni moom moo jëm ci investiture yi ak ndaw ñi nga xamante ni fas yéene nañoo jàmmarloo ak li nga xamante ni moom moo di njiitu réew bu Macky Sall ngir nag mën a bokk ci liste yooyu lee lu ko mooy nag danañ voté li nga xamante ni moom moo di vote sanction ci élection législative yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal loolee nag mu mën a indil ay jafe-jafe yu bëri yi nga xamante ni danañ ko nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo di coalition bu Benno Bokk Yaakaar loolee sax tax ba nga xamante ni moom moo di source a xëy fësal ci xëtam ba njëkk nga xamante ni moo di njiitu réew mi nga xamante ni mu ngi nas ay pexe di nocci ngir nag li nga xamante ni moom moo di fii ci diwaan bu Ndakaaru li nga xamante ni moom moo di Benno Bokk Yaakaar mën fi amaat ndam bu baax a baax ci élection législative yi ñu génn gannaaw bi nga xamante ni nag Yewwi Askan Wi dafa leen làppoon làpp yu metti ci li nga xamante ni moom moo di élection locale yi ñu génn loolee tax kii di njiitu réew mi di président Macky Sall dajale na ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare foofu lee ca Parcelles Assainies Moussa Sy jox na nag li loxo ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye ngir nag ñu ànd liggéey ngir mën a gagné li nga xamante ni moom moo di diwaan bu Ndakaaru ngir nag li nga xamante ni moo di coalition Benno Bokk Yaakaar mën a amaat bu baax ab yaakaar ngir dund mën a egg fi nga xamante ni moom moo di 2024 Sud Quotidien moom xëy fësal xëtam bu njëkk li nga xamante ni moom moo di million ak mbaalo ak insultes yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu réseaux sociaux yi ak xaste ak ay audio yi nga xamante ni saa su nekk mu ngi gën di law ci li nga xamante ni moom moo di réew bu Sénégal loolee tax ki nga xamante ni moom moo di Adama Sow nekk directeur de la communication des données personnelles nee na li nga xamante ni nag moom moo jëm ci li nga xamante ni moom mooy ay li ñuy gis ci internet bi saa su nekk ay saaga ak ki xaste li nga xamante ni moom moo di ab front social boo xamante ni dafa war a taxaw ngir nag déet li nga xamante ni moom moo nekk ci li biir internet bi war nañ ko taxawal fii ci réew bu Sénégal ngir nag jàmmarloo ñi nga xamante ni saa su nekk li seen mébét moom mooy taxaw nekk ci gannaaw internet bi di saaga ak a xaste li nga xamante ni ñoom ñoo di réew bu Sénégal docteur Abdou Khadir Sanogo moom di sociologue nee na ab intellectuel daal li ko war moom mooy bu nekkee ci li nga xamante ni moom moo di ab débat wala ci internet li ko ci waral moom mooy fexe ba joxe li nga xamante ni moom moo di xalaatam waaye nag nekkul nekk ci gannaaw internet yi wala nekk ci gannaaw clavier di taxaw di saaga wala di xaste loolu nag di taxawaay li nga xamante ni moom moo di ab intellectuel fii ci réew bu
bu Sénégal. ñu jeexalee yëglekaay yi li ñu xëy de tey ak li nga xamante ni moom moo di tàggat yaram ak xët bi nga xamante ni moom moo di stade xëy fësal ci xëtam bu njëkk ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ak Benzema ñaar ñi nga xamante ni fi mu toll nii nag yaakaaru askan wi yëpp ñoo ngi diggante ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ak ki nga xamante ni moom moo di Karim Benzema di laaj kan moo ci war a mën a jël li nga xamante ni moom moo di ballon d'or européen ginnaaw bi nga xamante ni nemmeeku nañu doomu sénégalais bii di doomu Bambali taxawaay bu am solo la am foofu ci Liverpool ak li nga xamante ni moom moo di équipe nationale bu Sénégal doomu français boobu lee tamit di Benzema am taxawaay bu mat sëkk foofu lee ci diwaan bu Real Madrid ak fi nga xamante ni nag moom moo di France boobu lee loolu tax nag fi mu toll ni ñu ju bëri yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllum tàggat yaram di laaj diggante ki nga xamante ni moom moo di Karim Benzema ak doomu sénégalais bii di Sadio Mané kan nañ ci yaakaar ne moom moo war a jël li nga xamante ni moom moo di ballon d'or européen bi nga xamante ni ki ren danañ ko joxe laataa li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu li nga xamante ni moom moo di coupe du monde ba ñu war a amal foofu lee ca Qatar laaj bi nag samp na diggante ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ak kii di Karim Benzema kan ci ñoom moo war a jël boobu lee ballon d'or